Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu tedd te jiital ci sunu kàddu yi njabootuk Sëriñ Tubaa gi fi ne di njabootuk borom Daarul Muxti di nuyu borom xam-xam yi doon waxtaan yépp rekk di jéggalu yéex a ñëw bi ndax xataayu dëkk bi di sant bu baax nag ci bokk yu tedd yi nga xam ne seen njort rafet ci man bañ jàpp ne war naa fee mën a yëkkati ay kàddu waaye du xam-xam bi du jëmm ji waxtaane njariñul xam-xam lañu ma wax ci luy ñoŋal ndonol Seexul Xadim ñu koy def ci bisu borom Daarul Muxti day mel ni amoon ku mën a waxtaane borom Daarul Muxti rekk doon na tënk lépp ndax xam-xam ñaar la bi nga xam ni ay téere ñoo koy maye mooy li ñuy jàng ak bi nga xam ni liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala moo koy maye xam-xam bi jiitu ndax nit ki moom day am foo xam ne bu fa tolloo rekk daa war a dal jàng te loolu kenn mucc ci kenn génnu ci ku dul ki nga xam ne sunu borom da ko seppi ci mbindeef yi bàyyi ko noonu muy suuf soo xam ne moo ko ruujal boppam moo ko toj moo ca def la ko soob ci xam-xam te muy baxrul xuluumi muy yont yàlla muhammad alayhi salaam kooka yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko jàngal waaye gannaaw ku tedd kooku sëñ Gana maa ngi siyaare bu baax jàng ñépp la war faratale ci bépp jullit mu yittewoo xam-xamu diineem loolu nag ki nga xam ne moom mooy borom bisub tey bii la nga xam ne moom la ci am ak fam ci àgg jomb na mbindéef ndax borom bis bi genn wàllu téere yi ñu yittewoo rekk la jàng ci wàllu xam-xam ndax bu dee alxuraan sëriñ beek ko jàngal ci loxol boppam waaye bu dee xam-xam koo xam ne dañ lay jàngal genn wàllu téere genn wàll ga ca des nu ne bàyyil mbokk dimbalee ko mbokk am na loo xam ne jagle la ci moom waaye la mu defal ña topp ci ginnaawam ci xam-xam ba tey képp koo xam ne ñu ngi lay naw ci xam-xam wala ñu lay lim wala ñu jàpp ne àgg nga ci fu kenn àggul boo toppee alluwaam it da nga ñëw ba ci borom Daarul Muxti kon la ca sëñ bi doon def ci di ko tëralal ak lam ci doon def ngir mu xam ci lu mu jàngul loolo jublu bi feeñ na ci ñi mu jàngal ak ñi mu jàngal li ñu jëf loolu nag bu weesoo li des ci xam-xam mooy la nga xam nga di ko jëfe ndax xam-xam bi tax ñuy waxit du xam-xam boo xam ne da nga koy jàng ba jeexal téere yi te du ànd ak doxin wa loolu nag sëriñ bi da caa teel a musal ak njabootam ndax kenn ku ne fa nga toll ci xam-xam bu dee kook sëriñ Tubaa ga fa nga toll ci jëf ci wàllu diine ak li nga xam ne mooy liggéeyal yàlla sunu borom te jaarale ko ci Cheikhul Khadim ndax diine fépp la am lislaam àgg na fépp ñéppay julli ñéppay woor ñépp a xam asaka ñépp a xam màkka suñ ko mënee waaye liggéeyal yàlla sóobu la ci beneen fànn boo xam ne xam-xam bi muy joxe itam du xam-xami téere loolu nag moo nu wuutale noon murit yi ba ñenn ñi di toog ci kaw ñenn ñi di toog ci suuf war ma ci borom xam-xam moo ci nekk war ma itam ci koo xam ne lam xam da koo jëfe
moo tax ñenn ñi daan cheikh, moo tax ñenn ñi daan àgg ci daraja yoo xam ni buñ fa masaana àgg dootuñu bëgg dara ci àddina lu dul wéy ci jaamu yàlla rek, donte sax bëgguñu nit ñi xam seen tur. kon ñaari fànni xam-xam yooyu buñ ko fi bàyyee, benn bi nekk boo xam ne dafay gën di jàppandi fu mu toll, muy xam-xamu téere yi. ndax bu jëkk këyit jafe woon na, téere jafe woon na, boroom xam-xam jafe woon na. léegi këyit yomb na, téere yomb na, boroom xam-xam yomb na. waaye ku xam tey jëfe la mu xam moo jafe léegi. te loolu bu jëkk doxinu yoonu murit noonu la meloon. ku ci ne fa mu toll ci jëf rek boo ko laajee mën na la indil melokaan wa ci wàllu xam-xam. ku ci ne it fa mu toll ci xam-xam foofu la toll ci jaamu yàlla. waaye dafa am leneen loo xam ne Sëriñ Tubaa daf ko ci dolli, te bu jëkk boroom xam-xam yi daawuñu am kàttan gi wala man gi wala yittewoo gi. loolu mooy jagle gi nga xam ne ba tey day feeñ ci boroom Daarul Muhti, mooy boroom xam-xam bu man boppam. ndax boroom xam-xam day koo xam ne njàng mi da koy jàpp ak gëstu gi ba xel mi mu yor mu bindoo ni sunu xel yi itam du am kàttanu peeg ñaar yi, muy àddina ak alaaxira. loolu sëñ Basiiru nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadim ba wax ne kon da ngay tànn, boo waree tànn da ngay tànn la gën ca la baax, te alaaxira moo gën àddina. moo tax ñu ne boroom xam-xam niti àjjana ya mooy ña yewwuwul waaye nag ci mbiri àddina. loolu itam fi lañ ko fekkoon mu nekk loo xam ni doxinu lislaam la naka jekk, waaye daa mel ni Sëriñ Tubaa da caa indi ndollentu loo xam ne mooy tax boroom xam-xam bi moom dara dootu ko mën a fëkk. ndax loolu am na ñu bari ñu ci jaar, waaye ñi ci mucc ñu néew lañu. mooy boroom xam-xam boo xam ne tële na mbiru àddina, tële na mbiri boppam. mel na ni boo xoolee civilisation occidentale yi, nit ñi dañuy jàpp lu bari ne tubaab yi yàqu-yàqu gi ci ñoom la tàmbalee, waaye tàmbaleewul ci ñoom. yàqu-yàqu bi mi ngi tàmbalee ci waa ahlul kitaab. diggante yahudiya ak nasaraaniya coow nañu lu mat 800 at yonent bi door a feeñ. wa qaalatil yahuudu laysatin nasaara ala shay'in wa qaalatin nasaara laysatil yahuudu ala shay'in. ndax ñi nga xam ne bi Seydina Isa feeñee dañ koo gëm topp ko, te fam doon woote ay yahuud rekk nekk fa, ñooñu ñooy nasaraan yi. ña nga xam ne nangu ñoo bàyyi la ñu nekk topp yont yàlla Isa, dañu wax ne Isa ibn Maryam mii dadul masiix bi moo tax. kon ñoom ñu ngi koy séenu ba léegi. mel na ni nag diggante ñaari baat yooyu fa la yàqu-yàqu bi tàmbalee. ndax kenn ku ne dangaa jóg ngir wan sa morom ne nekkoo ci dëgg. boo xoolee li yahud yi di wax kabaal, nga xam ne bu dee ci nun jullit ñi moo tolloo ak tasawuf. gannaaw Seydina Muusa bi yont yàlla Isa feeñee ba mu am 100 at ci la ñu tàmbalee bind talmud yi. am na bu Jérusalem, am na bu Babylone. te mooy xeetu doxalin woo xam ne wu yar société la di ko yor, ak it mbiri tasawuf. ni ñu amee nii sunuy tur, am ay sirru, am yu ñuy nëbb, am yu ñuy jëfandikoo. loolu mooy kabaal. moom it dem na ba lekk judaïsme authentique bi, nga xam ne daa mel ni rek ñu xëy na jullit yépp ay mutasawif lañ léegi. maanaam am na jullit yoo xam ne ay jullit lañ waaye duñu mutasawif. dañuy woote woo rek ne sunna la ñuy doxee nangam ak nangam. donte nag loola sëñ Tuubaa leeral na ko ci masaalik. ndax ku jàng xam-xamu diine te nanguwut a sóobu ci tasawuf, sëriñ bi nee na kooku day mbubboo diine rek waaye nekku ca. kon ba tey nag am na ñu tànn loolu diw doxin. am na ñoo xam ne itam dañoo sóobu rek te yenn wormay charia yi ñu bàyyi ko. loolu nag moo tax sëñ bi wax ne ñooñu it jaasay atti charia yi dina leen sonal fii ci àddina, waaye nag coono yooyu fii ci àddina la. su ko defee kuréel yooyu nga xam ne ñoo tàmbali di xeex benn barab, muy foo xam ne it yàlla dafa defoon mbiram, muy masjidul aqsa. bi seen mbir doxee ba ak si biir Europe,
ca la seeni boroomi xam-xam nga xam ne boroom xam-xamu yahud yi li ñuy wuute ak yenn boroom xam-xam yi yeneen diine yi mooy ni ñuy manee àddina ni la ñuy manee mbiru diine. dañuy nekk de grands économistes, dañuy bari alal ñooñu nag ñooy seet ay boroom xam-xam yu néew doole ci diine yeneen yi ñu cuub leen. loolu moo tax boo xoolee te dañuy seet ci société bi ñu xeeb seen juddu mer wala am lu leen naqari mooy xeetu Erasme bi ngeen di dégg nga xam ne ci wàllu soubassement philosophique société moderne yi mooy seen baay. Erasme dañ ne bataar la ñaari yoon, maanaam judduwul ci yoon baayam judduwul ci yoon. boo xoolee ci wàllu organisation sociale ki ñuy wax Thomas Moritz noonu la mel. boo xoolee itam ci wàllu politique li tax mu salte ba fi mu ne kenn bëgg ko laal Nicolas Machiavel la ko tax te moom it bëggoon lu neex Laurent de Médicis sa taxoon mu bind téere boobu andil nit ñi musiba. kon lii boroom xam-xam amee solo ci lislaam ak ci yoonu murit bii ñu ne mooy moom ci boppam dañ ko war a sàmm bu mu mucc ci ger, mucc ci pexey boroom alal bu saay-saay, mucc ci ay tappale. loolu lu dara ëpp ko solo sunu boroom xam-xam yi ñu xam te ràññee leen ak ñi nga xam ne itam fu seen kàddu àgg liggéeyub Serigne Touba ba àgg fa ñooñu dañ leen a war a sàmm ba kenn du leen cuub ndax boroom xam-xam yi ñooy cuub société yi fu ñu bëgg nit ñi jëm fa la ñuy jëm. kon lii fi Cheikhul Khadim bàyyi ci tënk xam-xam la waaye xam-xam a koy sàmm aku melo ak melo woo xam ne itam boroom xam-xam ba day nangoo liggéey. ndax lii nga xam ne mooy li fi ne liggéey ak jaamu yàlla rekk la sëriñ bi wax ne moo ko fa indi te dénk na ay doomam ñu jaamu yàlla ndax da leen ni li fi ne jaamu yàlla ko fi indi jaamu ji leen yàlla su ngeen nanguwuta jaamu yàlla yàlla teg ko ci ndunkurunku pël mu dem ak moom sax safu ko. li ci desit mooy liggéey yoonu murit fu mu àgg autofinancement moo ko fa yóbbu mooy yittewoo dara fexe ba man ko jëf ko. kon ñaar yooyu mooy li nga xam ni ci tënk ndax waxtu wi dafa gàtt laa gis ne moom la jamono war a gën a bàyyi xel mooy xam-xam ak am-am. loolu mooy tax ndono bi mën a sàmm li ci des mooy ñu jéggi li may wax barrière linguistique mooy ñu bañ koo def yëfi wolof wala yëfi séeréer wala yëfi tukulóor. làkk bu ne xasida Seexul Xadiim yi ak xam-xamam war na faa àgg. loolu war nañoo am ñoo xam ne li sëñ bi bind ci xam-xam dañ ko war a traduire dans toutes les langues du monde parce que da ngay gis benn téere boo xam dañ koy traduire dans 20 langues 30 40 50 te loolu am nañu man-man bi. kon ndokk bi Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee université bëgg murid yi liggéey ko liggéey boo xam ne bu gaaw lay doon waaye day mel ni lii ñuy waxtaane joxoñ bi ak tolluwaayu jamono ci boppam moo ko laaj mooy ñu xam ne xam-xam rek moo mën a sàmm yoon wi. kon yàlla na nu sëriñ bi gën a dimbali ñu yittewoo ko ci barkeb sëriñ Touba te sëriñ bi nangu tawféex ji nga xam ne moo am ci bis bi te boole nu ko defal nu ko yool wu kawe te yàggal fi sëriñ Bassirou Anta Niang yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ngi leen di nuyu kilifa yëpp di ko jaare ci sëriñ Ahmadou di sant yàlla ci jataay bi. ngi jataay yu am njariñ jataay yu xam-xam jataay yu yitte ñu di ko defal jàmbaar Cheikh Ibra Faty mi nga xam ne dundam gépp liggéeyal yàlla jaamu ko liggéeyal Serigne Touba wane ak njàmbaar ak jëf ju rëy loolu rek la ca matale. loolu nag tax na ba borom daaru moom li fi ñëpp wax ci xam-xam bu mat ak melokaan doy na sëkk. Serigne Ahmadou yi li mu wootee doy na sëkk. li tax ñu déplacé wu it ñëw jëmmam rek a tax waaye tey moom bu dul woon am gi ma fi am kër it yàgg nañ koo woote ay yoon mënuma cee ñëw ndax du ma am jot gi rawatina bi yàlla dogalee ma am dëkkuwaay ci wetam bu wootee ñëw won ko ne ko noo ngi koy àndal rek waaye jëmmi wax moom lu ñu mën a jéggal la waaye mënuñoo ñàkk a teew wone sëñ bi noo ngi ànd ak yow ci li ngay taxawee li ma wax sëriñ Abo rek laa lay wax màggal gi moom nii lañ koy dundale berndeel roo yi berndeel jëmm yi ngir ñi ca bitti ak ñi xamul mën koo jariñoo waaye yemul ci mbumbaay rek ak daje ak riirandoo dañoo war a xool ki fi nekkoon di dund
ni mu doon dundee te mooy dundin yu mat nga xam ne borom daaru mooy modèle bi sëñ Tuubaa joxañ ngir ñu war koo roy ci sariya roy koo roy ci xaqiiqa war koo war ci liggéey daana wax ne ku dul liggéey du am dara ku amul dara du toog ku toogul du jaamu yàlla ku jaamul yàlla du dem àjjana wasalaamaaleykum wa Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer